ñina sensibiliser doomu adama yi nekk ci àdduna bi yëpp rawatina Sénégal rawatina tamit suñu dëkk muy Thiaroy Gate képp koo xamante ni xëy nga sangul ba set protégé wu foo mënta dem yoral sa gel sa poos bul nuyoo koo gis muy sa nit ak looy mënta sax door ca épaule bi parce que loolu la suñu président génne tamit te moom suñu héritage Macky Sall franchement nanu xolaat taxaway yi wañi dajé yu bari ñu contact yu bari parce que fébar bi dafa nek lo xamanteni dafa doy war lool kon ma ngi sensibiliser képp ko xamanteni fan sa bara jaay ma ngi sensibiliser képp ko xamanteni sama frère la ma ngi sensibiliser képp ko xamanteni doomu Thiaroy nga rawatina doomu Sénégal rawatina doomu banlieue bi fébar bi dafa doy war té nek na lo xamanteni limuy duggé ak doomu adama dafa yéme kon na ngi sensibiliser ñëpp ñu dal té and ak yar ak téggil heur bi ñu joxé ñëpp ñu dem teddiko inshallah rabbi yalla yalla def Sénégal jam ñëpp wër ci barki sayyiduna muhammad Ku nek fofu ngay titaro lu mo ko di ko di lu mo len dem lu mana je sama xel Thiaroy.